kan la Daga Gueye. salaamaaleykum. Daga Gueye yow la yaa war a ñëw. salaamaaleykum. sa kii dafa suufe de sa micro da ngay yokk sa volume portable wala fekkee da ngaa takk écouteur nga tekki ko. nekk naa ma ne salaamaaleykum yaa may dégg. jegeel sa téléphone ba léegi dafa yokkal sa volume portable. yokku naa ko. waa bisimilah. dama bëggoon a xam man maa lay posé question nga doo posé. ay waay. lan moo tax. ñëw fekk ma sama kër damaa lay posé du posé. da may déglu bàyyi ma wax ba pare. waa bisimilah. bala ngeen a mën a taal seen live rek. bala ngeen mën a taal seen live. màggal Tuuba jot. seen problème ak Serigne Touba lan la heure bu ñu xëyee dañuy sant Serigne Touba. ma tontu la. mayam pare ko mayam. non da nga laaj dangay laaj bàyyi ma tontu bul def dangay laaj bàyyi ma tontu ñëw ma fi pour ngay conférence danga ma laaj bàyyi ma tontu la. xam nga sama problème ak Serigne Touba lan la loolu laa lay expliquer man awma benn problème ak Serigne Touba problème personnel problème bi mu am ak Serigne Touba mooy damaa ñëw. fekk Sëñ Tuubaa bàyyi fi ay mbind yu doy waar bind na nag lu baax bind na lu bari lu dëppoo ak alxuraan sunna ma ñëw fekk fi yeneen mbind yoo xam ne yu doy waar la yoo xam ni da ci dendale boppam ak yàlla te yàlla nee na walam yakun lahu sharikun fil mulk yàlla nee na amul kenn ku mu dendal ci nguuram di def ak di dindi amul yàlla mu ne walam yakun lahu kufuwan ahad amul kenn ku ñuroog moom ku def la muy def moom yàlla ma ñëw fekk Sëñ Tuubaa jël lu yàlla moom di ko jox boppam ñëw bind ne nosu jaami mu ngi ci loxom zimaam wara asri la dallaahi fi yadi ne nosu jaami ci jamonoom ci loxom la nekk aadama xaaral il faut ma wàccee kenn ne nosu jaami ci jamonoom ci loxom la nekk ma ñëw fekk Sëñ Tuubaa bind ne kaaba gi nekk Màkka yàlla toxal na ko yóbbu na ko Tuubaa ba yenn muriti ci la ñuy sukkandiku naan ñoom duñu aji Màkka ku dem Tuubaa rek doy na sëkk ma ñëw ñu ne fekk Sëñ Tuubaa ay magu murit di wax ni Sëñ Tuubaa moo am sañ-sañu boole ay jabar yu bokk ndey ak baay ay magu murit toog di bàkkoo ni Sëriñ Tuubaa am na sañ-sañ takk lu ëpp ñeenti jabar ba nee nañ 33 ma fekk ci mbind Sëriñ Tuubaa mu wax mu ne moom yàlla moom la njëkk a xamal avant moo bind mbindaafoon yépp yàlla moom la njëkk a xamal waaw man lii laa am ak Serigne Touba man problème bii laa am ak Serigne Touba léegi dama ñëw di laaj Serigne Touba yooyu noonu muy mbind yooyu moom fan la ko teg ma ñëw fekk murit yi di màggal naan màggal moo gën tabaski Bass Abdou Khadre toog ne màggal a gën tabaski ci murit te tabaski yàlla wax ko ci alxuraan fa salli li rabbika wanhar ma gis Bass ñëw ne loolu yàlla wax ci alxuraan am na lu ko gën mooy màggal lii mooy sama problème saa yu màggal jotee na ma leeral leen ne leen déedéet màggal Touba bokkul ci diinal islam waaye awma benn problème personnel ak Serigne Touba. mënu ma la ko teree def kay loolu kay xam naa ko léegi preuve laa soxla rek farata la wala sunna farata la wala sunna màggal. maa ngi lay jaajëfal soxna si. naa xam nga yéegal. sante ma dolli lay moom mu am mbégte am kontaan ci boromam. xaaral ba pare teg ci. Macky Sall waa may ma Macky Sall may ma tuuti. waxal. mbokk yi live bi matu sax 10 minutes boo ko taalee matu sax 10 minutes ay 5 minutes lay doon. xoolal rek commencé nañ ko déjà di ko signaler jàpp leen il faut ngeen rëkk ko nga envoyé 33 envoyé 15 live bi. non xam nga. léegi dama la laaj da nga ne. waaw ma ne kaay leen jaamule ma yàlla ma ne la sant yàlla jaamule ma ne kaay leen ngeen jaamule ma yàlla fan la am. kaay leen jullee la ma yàlla loolu fan la am. kaay leen sant la ma yàlla laa la wax. xam nga kaay leen jaamule ma yàlla. yaa des sant yàlla jaamule. waaw d'accord. waaw d'accord. ok jox naa la waaw d'accord waaye mais waa léegi déglu ma laaj la. waaw déglu ma julli jaamu yàlla la. waaw. kaay leen julli la ma yàlla fan la am. waaw mais xam nga jaamu yàlla dafa bëri
gis nga saraxe sax jaamu yàlla la. non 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 xam nga da ngaa boole yu bokkul. jaamu yàlla du julli rek mooy jaamu yàlla. sëñ bi déglul nañ dem piano waaw kooku na wàcc parce que day kii quoi nañ dem piano da nga ne sant yàlla jaamu yàlla la julli yàlla jaamu yàlla la saraxe jaamu yàlla la azaka jaamu yàlla la kaay leen jaamu le ma yàlla fan la am dafa mel ni kaay leen julle le ma yàlla kaay leen woorale ma yàlla wala dangaa wax dem leen wooril yàlla wala dem leen jullil yàlla mais kaay leen santale ma kaay leen jaamu le ma loolu fan la am lii mooy question bi Macky tontul ubbi sa micro Fallou bëgg Serigne Touba da ngay noppi wala ñu wàccee la ok ngay xaar ba sa tour ñëw wala sinon dama lay wàcce wa leer ma ne waaw xam nga yow instant bi yow da ngay jaawale ñaar yu bokkul ndax da ngaa jël làkk yow li nga def nii làkk la maanaam yow da ngay jéem a yow toujours da ngay jéem a jël nit ñi di leen jaxase ci ni ñuy waxee xam nga tey wax instant bi fi toll ni yow moom nga jël di ko jaawale xam nga tey waa déglu rek ma expliqué la da ngay noppi kay non xaaral dama lay jaxase léegi tontu laaj bi waaw non inkay da ngay jaxase wax xam nga da ngay jaxase xam nga kaay leen jaamu la ma yàlla ak naan ay kaay leen julli la ma tey lu baax jëf ju baax kenn ku nekk mën nga koo digle te nit koo xamante ni digle nga lu baax yow mi ko def ak ki def lu baax li ki nga xam ne moo def lu baax ki ko digal lu baax li teyaa ba muy am ka def ki nga xam ne moo ko digal day am teyaa ba toll noonu loolu moo tax ñuy def ñuy digle lu baax. nee naa dem leen jullil yàlla amu ci problème dem leen wooral yàlla amu ci problème mais kaay leen julli la ma yàlla fan la am loolu. mais kaay leen julli la ma yàlla ak li ngay wax nii du benn lii nekkul julli. da nga dama laaj ndax sant yàlla yaa ma ne waaw. kaay leen sant la ma yàlla waxal loolu xam nga waxal baat boobu rek. waaw non xam nga kaay leen sant la ma yàlla ci lan la wax. ci joxe ay ñam. ok dégg nga te tey wax nañ ne benn nit bu xiif nga jox ko ñam mu lekk ba suur moo gën jaamu yàlla àddina ak lu ci biiram. waaw loolu la moo tax ñu préciser ko màggal. loolu am na xadis n'est-ce pas. lu tax ñu préciser ko màggal lu tax ngeen préciser ko màggal lu tax ngeen tukki. waa déet mais loolu kum neex la. amul benn waxtu boo xam ne dañoo wax ne waxtu bi danga ñu def lu baax. ñam dañ ko. waaw dama lay lay. xaar Touba du loolu kese màggal Touba dañuy dem bu dem Touba amul woon kenn du Touba màggal. déedéet loolu amul lan moo tax nit ñi am na ñoo xam ne Kaolack la ñuy toog di màggal màggal bu ñëwee te kenn demul Touba. am na ñoo xam ne Dakar la ñuy toog di màggal am na ñoo xam ne Ndar la ñuy toog di màggal am na ñoo xam ne far. déglu ma bu dem Touba amul woon kenn du tuddee màggal Touba lu tax ñu tuddee ko màggal Touba parce que dem Touba bi la bu dem Touba amul woon doo sañ a wax màggal bi nga parce que da dem Touba. waa léegi nit amul droit jógee ko ci barab dem ci barab. waaw déglu ma ok léegi deuxième bi da nga ne man duub mooy lu ñu sopp xam ngay gisee ab jaamu yàlla lu ñu sopp boo xam ni ñu ëpp ci àdduna bi duñ ko def amul benn dëkk jullit yu bari boo demee duñ ko def. waa léegi ma lay laaj sëy jaamu yàlla wala du jaamu yàlla. jaamu yàlla de bu daga ne. sëy jaamu yàlla wala du jaamu yàlla. jaamu yàlla la. waaw. waa léegi sëy jaamu yàlla la léegi nit du jugee koo sa jabar nekk Ndakaaru nga jugee koo Kaolack dem sëy ak moom nga ñib si waat. nga dellu si waat. waaw loolu sax na. jeex na jaamu yàlla amul benn barab bu ñu la wax nga ne dagan na fii wala xaraam na fii comme neex nga jugee koo Kaolack dem Touba jaamoo jëfe yàlla. jaglewuñu ko benn dëkk kese yéen da ngeen tukki dem Touba kese mais kay sëy dem jabaram seeti jabaram mun na dem seeti jabaram États-Unis mun na ko seeti France mun na ko seeti. waaye tamit ñuy màggal tamit am na ñuy màggalee Kaolack am na ñuy màggalee Ndar am na ñuy màggalee Ndakaaru. déedéet yéen benn dëkk ngeen ko jagleel dem bi maanaam boo takkee dem pour màggal benn dëkk kese la muy Touba. déedéet loolu amul li nga wax noonu loolu amul am na ñoo xam ne danañ jug dem te beneen dëkk la ñuy dem. xam naa dañuy guddal jël rek. bisimilah bëgg Bamba yaa ci topp. salaamaaleykum. sawaay xam nga nu mu tudd
dëgg xaw ma lan nu mu tudd. fayal sa micro fayal sa micro ba ñëw ci yow. borom photo sëñ Saliou bi. naam bisimilah. bëgg Bamba. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. ñu ngi ziar. delloo ziar bisimilah. lan moo newoon question bi. Magal Touba farata la wala sunna. léegi ma laaj la. déet laaj kenn ko tontu si laaj tontu ma pare. non dama am question man tamit dama lay laaj. non laaj kenn du ko tontu ci laaj tontu boo pare kay. mais Magal Touba sant yàlla sëñ Touba da ciy sant yàlla. farata la wala sunna. sëñ Touba da ciy sant yàlla moo ko woote. man dama léegi ma laaj yow pourtant Oustaz Omar Sall bañ ko jàppee bañ ko. ko ay Omar Sall ay téye sa dëgg dama la laaj Magal Touba farata la wala sunna tontu ma tontu bi yomb na utu sa micro. mais lan moo tax yéen doo leen arrangé wu rek doo leen si wax. de du arrangé man maa la laaj kay tontu ko ba pare nga doog a dem ci Omar Sall tontu ma looy ragalee tontu bi. non pas man ragaluma sax mais juste que dañuy waxtaan rek. ok léegi tontu Magal Touba farata la wala sunna. léegi Omar Sall moom lan moo tax mu doon màggal bësam ba mu génnee kaso. ba raylu si nag. tontu ma si loolu. ok. pourtant moom dañ ko jàpp dafa génn mu ne day rey nag ñu noos. feete bu fekkee boobu màggal la ko tuddee baaxul ok waaye léegi tontu ma Magal Touba farata la wala sunna. allo. Magal Touba farata la wala sunna. mais sant yàlla daf siy sant yàlla. man dama la laaj Magal Touba farata la wala sunna lii la laaj tontul dama farata la wala sunna wala du farata wala du sunna. farata la. farata la luy farata. waaw luy farata. allo. farata mooy lan. léegi yéen lan moo tax ngeen bëgg a bonal Magal Touba. waaye tontu sama question yaa ne farata la luy farata. mais lan moo tax ngeen bëgg a bonal Magal bi laa wax si boppam. bonalu ma ko de man dama lay laaj est-ce que ay question lañu nekk. non yow chaque jour si loolu ngay live Magal baaxul Magal bii daal lii la leela mais Magal weesuwul sant yàlla. événement Magal rek laa ci live lu dul événement Magal du ma ci live. léegi tontu sama question yaa ne Magal Touba farata la sëñ bi lan mooy farata. yow lan moo tax yow loola arrangé wul rek doo si wax. waaye tontu nga ko ba tey de yow yaa ne farata la ba ci sa yow ci. yow yaa fi nekk di wiiri. ok léegi Baba bëgg Baba déglu bëgg Baba mun maa la laaj Magal Touba farata la wala sunna nga ne ma farata la ma ne la bëgg Baba luy farata bëgg Baba lii simple na tontu question bi. waaw sunna mooy maanaam li fi yenente bi bàyyi woon. farata nga wax farata luy farata da nga def Magal farata la léegi luy farata. sëñ bi man sama jàng sorewul noonu quoi. waaw waxal lii kay mu jeex. voilà mais Magal bi ngeen bëgg a bonal laa wax loolu fan ngeen ko teg. farata xamul luy farata. xamul luy farata. mooy loo xam ne soo ko da ngay am tiyaaba soo ko bàyyee da ngay am bakkaar loolay farata. léegi Magal Touba moom lan la. léegi ku màggalu da ngay am bakkaar. ku màggaliwul ndax da ngay am bakkaar. non doo am bakkaar. comme du farata. waa léegi yow yéen lan ngeen bëgg a jàppee Magal bi. voilà mooy bida lu ñu sos ci diina ji. léegi yéen jàpp ngeen ne sant yàlla baaxul quoi. lu ñu yoonal jàppee ko jaamu yàlla te du jaamu yàlla ndax lépp loo xam ne da nga ciy sàkku tiyaaba yow lépp loo xam ne da ngaa jàpp ni boo ko dem wala boo ci demee wala boo ko defee da nga am tiyaaba dafa war a fekk yàlla ak yonente bi ñooy joxe décret bi bu loolu amul rek comme loolu dañ koy. mais yow yàlla bu la defaree dara war nga mën a sant yàlla sa borom. waaw dajaloo di sant yàlla salaam. ah da nga war a déplacé wu sant booy sant yàlla. mais jaamu yàlla mun nga ko defee fu ne Magal du Touba kese lay amee. est-ce que sant yàlla yow booy julli juróom day aajowoo nga déplacé wu nga tukki doo ko julli tisbaar wala takkusaan. maa ngi ñëw allo. booy julli tisbaar wala takkusaan est-ce que jar la ngay tukki ngay paas tukki bi dem beneen dëkk ngir julli ko. non jaru ko. waaw nit ki noonu nag noonu la mel sant yàlla jarul ngay tukki. mais nit ki sant yàlla si bët. sant yàlla jaglewuñ ko jaglewuñ ko benn at ci bis bi benn bis ci at bi. jaglewuñ yow Touba bi daal moo leen siy déranger quoi. dem benn du loolu kese sant yàlla boo xam ne da ngay tukki paas dem ba dëkk. da ngay sant yàlla benn ñaareel bi lañ fay def wuuteeg lu yàlla digle benn bokkaale yi Sëñ Touba amul morom
yan bokkaale la. raay bàmmeel yi wër bàmmeel yi comprendre nga jël xasida di ko jàng lu ñuy jàng xasida moo ëpp lu ñuy jàng alxuraan yu ci boole. yu ci non bul wax loolu. yu ci bul wax loolu. si loolu am bul wax loolu. non loolu am non bul ne li ñuy jàng xasida moo ëpp li ñuy jàng. borom baax nga nag borom baax nga bëgg baax maa ngi lay jaajëfal. daa jël sa lëfal ndey daa jël sa lëfal ndey. naam Bamba dama leen ak moom daanaka dama leen moom ma wuyu fii benn def benn appel mujj na ko maye de. sa micro. bëgg Abdallah yaa ci topp. bëgg Abdallah newu fi ok Modou xaw ma lan bismillah. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waa jàmm gënam. maa ngi sant de. alhamdulilah. bismillah. naka yi lépp jàmm. ñoo ngi sant yàlla alhamdulilah. ak naka sant yow. waaw maa ngi sant yàlla kay. alhamdulilah kon bi da nga sant ko alhamdulilah kon kan yaa ngi jàppale kon sant gi. déedéet man li may sant yàlla man fi ma toog laa toog sant ko. yaa ngi jàppale de yaa ngi jàpp sant gi de kon dégg nga. ok léegi Magal Touba lan la farata wala sunna. yaa ngi jàpp sant gi laa wax. Magal Touba farata la wala sunna. lépp la. lépp la. da ngay tontu neel ma farata la wala sunna la. man lépp la laa wax. tontu ci benn ku yëgal kii. Alpha. tontu ma Magal Touba farata la wala sunna. Alpha. gën a ñoo xam farata gën a ñoo xam sunna. waaye soxal ba seer sa bëggee mu sedd bàyyi bëgg a dugal si tubaab baax a baax. si am xale dañ ko màgg fu ñu toll. alhamdulilah rabbil alamin. Magal Touba la mooy preuve am ci alxuraan ak sunna. loo ci alxuraan ak sunna rek du baaxut. waa jaamu yàlla bépp jaamu yàlla. dama ne loo jàppee jaamu yàlla dama ne ndax loo ci alxuraan ak sunna rek baaxut ndax baax na wala baaxut. waaw loo jàppee jaamu yàlla te nekkul ci alxuraan ak sunna. tontu ma yow dama ne la ndax loo ci alxuraan rek baax na wala baaxut. mais maa ngi lay tontu doo déglu. waxal déglu lépp loo jàppee jaamu yàlla te nekkul ci alxuraan ak sunna baaxul. loolu nga jàpp yow. waaw loolu moom. lépp da naan loolu la jàpp ngay wax. lépp loo jàppee jaamu dama ne nit dama ne xam nga baax ak jaamu yàlla bokkut. dama ne lu naan la baax nag ba ak jaamu yàlla bokkut Alpha. yow ok yow nangu woo tontu naa lay wàccee. waaye caaw nga am na yow. ok barakallahu fiik. Kuba ñu ngi lay ziar. delloo ziar naka mu. Fatou Ba naka yi tey. allo man ni naka yi tey yéen a ngi si jàmm. sant yàlla bu baax. dëgg ñu ngi ziar bu baax. bismillah. ñu ngi doon teewlu waxtaan wi ci suuf. naam Magal Touba farata la wala sunna. waaw màggal gi de ñun moom farata leen koy jàppee si ñun ndax ñun njabootu Serigne Touba gi moom lu ñu Serigne bi digal rek ñun loolu la ñuy jàpp loolu farata la du dëggal si ñun. ok yéen farata mooy lan. farata mooy loo xam ne daf laa war da nga kaa war a def wala kulli aal ñun bisu sawar jotee dañ ko war a màggal loolu mooy sax farata suñu. comme murit bu màggaliwul comme day am bàkkaar. ñoo xam nga Serigne bi mu fi bàyyi woote wu ni dana murit bi. da nga def farata la. farata mooy lan luy farata. farata mooy loo xam ne yow bu jotee da nga kaa war a def. boo ko defee da nga am tiyaaba soo ko bàyyee. boo ko bàyyee.
boo ko bàyyee man daa am lu ci war a fekk parce que ndigal la loo xam sëñ bi xam nga ndigal sëñ bi moom dani comme nekkul farata mooy loo xam ni soo ko defee da ngay am tiyaaba soo ko bàyyee da ngay am waa déglu ma wax la li ci la neen loo xam nekkul màggal yaa ngi dégg saay bu guddal xaar ba taxaw dañ jox exemple rek temps amul déglul man gudda bi laay bañ xam nga ni ko bëgg a jàppee ni fi ko bëgg a wéer ni dafa yomb taasa laay taxaw kaaju dëppoo ci farata mais soo waxee da ñu dégg ñu wax ñu tamit déet kaaju dëppoo ci farata ba pare farata mooy loo xam ne soo ko defee day waaw ci pourtant man wax naa la comme ça man exemple ma jël sama exemple sama bopp déglul soo paree déglul il faut ñu dëppoo ci benn kàddu da nga ne màggal Tuubaa farata la lan mooy farata ci lislaam farata ci lislaam mooy loo xam ne soo ko defee da ngay am tiyaaba soo ko bàyyee da ngay am bàkkaar loolu mooy farata léegi dama lay laaj ba xam murit bu màggalul day am bàkkaar wala tontu ma wala nga da ngaa juum ci farata gi ñu jàll ci leneen ubbi sa micro. dama ni est-ce que boo jullee forcément da nga war am tiyaaba boo jullee si da nga am tiyaaba incha allah. force da nga war am tiyaaba. bu sellee waaw bu sellee da nga am tiyaaba. waaw saa nag yaa bëgg doon naa fexe nag. lu lay wane ne essentiel julli gi sell na. ok déggoo li wax mooy bu sellee da nga am tiyaaba. waaw léegi yow lan moo lay wan ne sa julli gi nga julli sell na. yàlla kay moo koy xam danaa la bu sellee kay da nga am tiyaaba leer na. léegi lan moo koy waral lan mooy waral sellaayu julli. waxuma la sellaay bu sellee da nga am tiyaaba d'accord nga ci wala d'accord nga ci. waaw bu ko sellee waaye li confirmé ne julli gi sell na. d'accord nga di julli bu sellee da nga am tiyaaba d'accord nga. dama lay laaj ne la. d'accord nga di julli bu sellee da nga am tiyaaba d'accord nga. waaw xam nga sunu borom rek moo xam lu nekk ci xolub jaam ñi. mais ça est-ce que wër nga. bu sellee da nga am tiyaaba kan mooy xam ne sell na wala sellul. sunu borom moo koy xam n'est-ce pas loolu laa la wax. comme li ngay laaj dafa jar a laaj. bu sellee da nga. waaw léegi loo koy da nga may diglu. bu sellee da nga am tiyaaba kan mooy xam ne sell na man damaa mën a xam ne sell na. yow booy julli man mën a xam ne sell na. léegi nag nooy xamee ne kon am nga tiyaaba. tey dégg nga la bu sellee yàlla ko xam bu sellee da nga am tiyaaba. waaw léegi yow julli gu sell nu koy xamee. mais yéen kii wóor na la. wér naa bay bëgg a dee li ma la laaj kay nga ma tontu. kii dafa dof de yaakaar naa yu wóorul de. laahu dofuma dama ne la. yow da may tardeel quoi. asalaamaaleykum. yow la bu sellee da ngay am tiyaaba kan mooy xam ne sell na wala sell du yàlla. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi jaare bu baax. delloo ziar. alhamdulilah. bismillah. léegi yow looy laaj. màggal farata la wala sunna. màggal farata la wala sunna. sant yàlla sant yàlla farata la wala sunna. waaye damay laaj bàyyi li nga def bul léegi farata ak sunna nan lañ koy xàmmee. farata mooy loo xam ni. waaw ñooñu di wax. sëñ bi yéen ñi wax wàññi leen seen wax tuuti ma mën a waxtaan ak moom ngir sëñ Tuubaa ngir yàlla dama la ko ñaan waaw ngir yàlla waaw bisimilah waaw bisimilah waaw waaw bisimilah waaw xaar ma déplacé wu. déplacé wul parce que ñii dañuy xaar ma déplacé wu. non wax ji day génn ci kii bi moom. waaw bisimilah waaw. màggal Tuubaa farata la wala sunna. non c'est. waaw ku baax. waaw naka léegi dama bëgg a waxtaan ak yow ci am xel. nga dégg ma bu baax a baax ñu waxtaan ci am xel. maa lay déglu. maanaam sant yàlla gii nii sëñ Tuubaa woote Tuubaa ñun adduna bépp di dajee di ko def yéen nee ngeen ne du farata du sunna mais suñu borom dafa nungul Serigne Touba suñu borom mi moom ñëpp dafa nungul Serigne Touba parce que yéen nee ngeen lii biddaa la nee ngeen baaxul te heure bu ñëwee day gën a yokk man xanaa maanaam Serigne bi xanaa moom am na fullay lu muy def te gisu ci boppam wala yokkut mu ba ko mais yéen chaque jour man yéen dama leen di gis bu kii ñëwee maanaam par exemple bu
bu màggal Touba ñëwee rek ngeen di taal seen live nii buñ duggee safar rek ngeen di taal seen live nii di wax biddaa la wala du biddaa. parce que te bu fekkee ne màggal Touba amagul dara ngeen wax ci sëriñ bi. waaw lan moo tax ñu taal suñu live parce que yéen a jël. waaw léegi yéen a jël màggal déglu léegi damaa bëgg a waxtaan. waaye déglu waay waaw waxal. lu tax ñuy taal suñu live yéen murit yi yéen a taxaw fii ne màggal moo gën tabaski yéen murit yi yéen a taxaw fii ne ku am ñaari kuy tabaski ñëw màggal ñëw denc ko ba màggal yéen a jël màggal teg ko ci lu yàlla digle te màggal amul fenn ko yàlla digle ak sunna jël màggal teg ko ci. léegi xam nga lu tax ñu wax loolu xam nga lu tax ñu wax loolu. déglu ma léegi non xaaral ñu dellu màggal farata la wala sunna foofu lañ ne woon màggal farata la wala sunna. danga maa posé question ne ma yéen a wax tabaski moo gën mu màggal moo leen gënal tabaski. non balaa ñu ñëw foofu màggal farata la wala sunna. waaye léegi man dama laa bëgg a tontu ci loolu ba pare après ñu continuer nga laaj ma nga posé ma question ma tontu la. lii moo jiitu woon. non xam nga maanaam yow nit mënul yéeg ci sa live nga ne yow li la arrangé rek loolu ngay bëgg mu wax ko moom li ko arrangé du ko wax. damaa bëgg ñu waxtaan ci am xel xam nga maanaam ku nekk yaa ngi ci li la nekk ku nekk yaa ngi ci li la intéressé ñun sëñ Touba. waaw màggal farata la wala sunna tontu ma après ñu avancé. tontu ma ñu avancé après naa la. boo ma dégloo ma wax la ba pare ma tontu la ci loolu boo ma dégloo ma li ma la bëgg a wax ni ba pare ma tontu la ci loolu xam nga maanaam adduna suñu borom dana lakum diinukum wala diine ku nekk nga nekkal ci sa diine ñun sëñ Touba moo ñu arrangé. ça am naa 80 et quelques demandes. ñun sëñ Touba moo ñu arrangé sëñ Touba moo ñu neex yéen nekk leen ci li ngeen bëgg. màggal farata la wala sunna est-ce que mën nga ma tontu maanaam boo bëggee xam màggal farata la wala sunna da nga may déglu ba pare parce que yow du question ne yow li nga bëgg nit ñi wax ko rek. loolu la ñuy wax daa am lu ñu tax a toog. maanaam bu ma paree dama lay tontu foofu da nga may déglu ma wax. su ma paree ma tontu. dañoo bëgg a xam ba xam màggal ci diina la bokk. ok ñëwal ci loolu direct loolu moo ñu fi teg loolu moo tax ñu wuute. sant yàlla ci diine la bokk. loolu tax dañuy sant yàlla. ok màggal sant yàlla ànd naa ak jërëjëf sëñ Touba. jërëjëf sëñ Touba. parce que ku santu nit doo sant yàlla. jërëjëf sëñ Touba ànd naa ak sant yàlla. waaw jërëjëf sëñ Touba yàlla ku santu nit laax doo sant yàlla parce que yàlla lu mu lay defal yàlla wóccu di jox seen lu mu lay defal ci doomu aadama la koy jaarale. mooy santee nit tim boolu ceeb jërëjëf sëñ Touba. déggoo li ma la wax xanaa dama ne la jërëjëf sëñ Touba dama ne la ku santu nit doo sant. sant bu général est-ce que sëñ Touba lañ ko defar wala yàlla. diw na nga def. yàlla lañ war a sant dëgg la. est-ce que sant boobu est-ce que sant. waaw léegi yàlla lañ war a sant. mais dama ne la ku santu nit est-ce que sant. waaw est-ce que sant googu. ban sant dégguma li ngay wax day dagg. ban cant la islam digle ban cant. maanaam sant yàlla moom jërëjëf yàlla. dama ne sant yàlla la diw na nga def tontu ma diw na nga def jërëjëf sëñ Touba. waaw déggoo ma. sant boobu yàlla lañ ko sëñ Touba lañ ko defal. non mais dama ne la ku santu nit doo sant yàlla parce que ñun sëñ Touba moo ñu xamal yàlla. diw na nga def sant sëñ Touba ndax sant boobu la yàlla digle da nga ne ku sant nit du sant yàlla ndax boobu la yàlla di wax. xoolal yow fi nga toog nii di taal sa live sax boo amee jàmm sëñ Touba la parce que sëñ Touba moo dem xeexi ji l'islam ba nga yow nga am jàmm. du dëgg de xeexul l'islam de loolu moo amul maa ngi lay wàcce parce que yow doo tontu naam Sénégal ñëwal Sénégal ana ñoom gars yi. jaajëf. naka la. ñu ngi ziar. yaa ngi toog. ñi sant yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah. màggal Tuubaa farata la wala sunna. mais sa waay sa question yomb yi mooy leen yow da ngay teg sa ñaari baat ba cee collectif nit ñi laajal lii. waxal lii mënoo ko nga bañ a tontu. non collectif ma de dama laaj rek tontu farata la wala sunna. ah non collectif ngay def quoi jékki-jékki rek ñëw teg sa ñaari question léegi yow maanaam yow fi nga li nga bëgg nit ki wax yow yaa koy wax yow. déet man dama la laaj da ngay tontu. léegi loolu laaj farata la wala sunna. màggal Tuubaa farata la wala sunna. farata am na lu araam am na lu dagan am na luñ sib am na
sant yàlla lu mu doon rek lu sant yàlla doon rek loolu la màggal Tuubaa doon. ok ma delluwaat laaj la question bi màggal Tuubaa farata la wala sunna. ma ne la lu sant yàlla doon loolu la màggal Tuubaa doon déggoo loo déggee. sant yàlla dajaloo benn dëkk loolu fan la am. sant yàlla lu mu doon rek. loolu la màggal Tuubaa doon fan la sax. léegi dajaloo ci dëkk di sant yàlla ndax dafa araam. naam dafa araam naam. fan la ban aaya la ak ci alxuraan ban aaya la waxuma na ngay wër-wërloo bëgg a wër-wërloo question bi jaar fee dugg fee ginnaaw wax ma direct rek ci aaya bi. wër-wërloo amul. voilà andil ma léegi andil ma aaya bi direct quoi. lépp loo jàppee diine. waaw. lépp loo jàppee diine di ci sàkkoo tiyaaba. waaw. te yorente bi ak yàlla bidaa ay jëf. lépp loo jàppee. tiyaaba lépp loo sàkkoo tiyaaba. ah. xaar mu tëj sa kii sooy wax may wax li may wax du leer soo ubbee sa micro jaamu yàlla lépp loo jàppee jaamu yàlla di ci sàkkoo tiyaaba te yàlla joxu la ci ndigal yonentaam joxu la ci ndigal loolu bidaa la dajaloo di sant yàlla amul fenn yonent bi sallallahu alayhi wasallam gañe na xare Uhud xare Ahzab Tabuk mboolee mi xare yi nga xam ne am na ci ndam musul wax kaay la ngeen santale ma yàlla ñu dajaloo benn dëkk yonent sallallahu alayhi wasallam moo ne kullu muhdathatin bidaa wa kullu bidaatin dalaala lépp lu ñu sos di ci sàkku tiyaaba te yàlla diglewu ko yonent bi digle ko mu ne loolu bidaa la te bépp bidaa ab réer la te bépp réer safara lay yóbbee borom fii laa teg li may wax léegi nag dajaloo sant yàlla moom dañ koy jagleel benn bis jagleel ko at jagleel ko benn bis 18 safar jagleel ko dem benn dëkk Touba loolu fa la sax ci diina lislaam ubbi sa micro. waaw jawriñ. ba léegi nii aaya bi laa xaar de aaya bi xam nga bu ma ne la woon lam yalid walam yulad fu mu nekk rek directement da ngay dem ca lixlaas ne ma moo ngi ci suuratul lixlaas. yaa ngi may dégg. yàlla nee na qul hal unabbiukum bil axsarina a'mala alladina dalla. waaw tekki ko ci olof mu leer boo pare. wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a yàlla mu ne keroog yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaay ma wax la ñi nga xam ne ñoo gën a réer mooy ñi nga xam ne dañuy sos ci diina ji di jaamoo yàlla loo xam ni yàlla diglewu ko yonent bi diglewu ko ba pare ñu foog ni nag ñu ngay def lu baax bu fekkee da ngaa xaar benn bis ci at bi di si jaamoo yàlla di si cant dem benn dëkk di si cant loolu yàlla diglewu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglewu ko yàlla mu ne ñooñu ñoo gën a perte ay jëf ndax dañuy def loo xam ne duñ ci am dara jàpp ni nag dafa neex yàlla fii laa ko teg léegi indil ma ci alxuraan ak sunna cant boo xam ne dañuy dajaloo ak di dem benn dëkk indil ma ko yow rek laay déglu. allo. allo waaw. maanaam yow da ngay jël ay alxuraan interprété ko maanaam ni la neex quoi. ñi nga xam ne dañuy jëf ci àdduna jëf yoo xam ne. dañoo jàpp ne jëf ji am nañ ci. man indi naa la aaya ak xadis yu wane ni lu ñu sos ci diina looy sàkkoo tiyaabo te newul ci alxuraan newul ci sunna bidaa la indil naa la aaya indil naa la xadis ok. non yow indi woo fi aaya de. yow da nga jël aaya bu alxuraan interprété ko ni la neex. ni ok léegi man indi naa aaya léegi yow indil ma aaya buy saxal dajaloo di sant yàlla jàpp ko benn bis ci at bi indil ma aaya ak xadis. léegi yow da nga ñu indil aaya buy tegtale ne màggal Tuubaa dafa aram indi ko doo ko indi mukk ci alxuraan. comme baax na maa lay jaajëfal nañu guddal jël كما قال عز وجل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون أمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.